man jommi naa jaaxle naa ci réew mi fan lañu jëm ak njiit yu bon yu nu gaw dof dëngu soof ñàkk jom. man jommi naa jaaxle naa ci réew mi fan lañu jëm ak njiit yu bon yu nu gaw dof dëngu soof ñàkk jom. dangeen a ba moo waral ngeen foog na yéenanu moom ba tax ku yëkkati kàddu dëgg ngeen ne du dem. du mbew te sax dof la ndax bu doon da ngeen di xalaat kon wàcc ngeen yoonu bon wi ngeen fetal ci lëndëm. amatu leen bayre soof ngeen kenn bëggatu leen seen kàddu dee ba lu ngeen wax tontu laa di accam. amatu leen bayre soof ngeen kenn bëggatu leen seen kàddu dee ba lu ngeen wax tontu laa di accam. seen ñàkk jom moo waral ngeen dëkk dëgg ci dëgg seeni tànk ginnaaw bam siiw ba ñépp a ko xam. seen ñàkk jom moo waral ngeen dëkk dëgg ci dëgg seeni tànk ginnaaw bam siiw ba ñépp a ko xam. su ngeen amoon xel te doon ay nit di ngeen wàññiku te xam na nun faalewuñ leen ak lu ngeen mën a am te sax dangeen a amul tus noo ñi leen di dundal ngeen ñàkk jom ba dañuy toroxal li leen ma ëlëm. te sax dangeen a amul tus noo ñi leen di dundal ngeen ñàkk jom ba dañuy toroxal li leen ma ëlëm. tey gor ñi seen dëkkuwaay du fenn fu ndungu siin ku dëggu jub bëgg réewam tuuma dal ci kawam. tey gor ñi seen dëkkuwaay du fenn fu ndungu siin ku dëggu jub bëgg réewam tuuma dal ci kawam. ñi rek la seen dundu neex tey fii ci biir Sénégal te mooy ñi may bëgg lim te jara seexlu accam. ñi rek la seen dundu neex tey fii ci biir Sénégal te mooy ñi may bëgg lim te jara seexlu accam. naafeq fenkat ak sàcc ak wuruj worekat nëtër wa markatu taat ak ñàkk jom yi accam. ngeen foog ne lii nii dafay wéy baax na ay wanu dem wallaahi day dañ te day jeex yàggatul nanu dem. di ngeen ñu bàyyee sunum réew nag ci nii wala ne mu neex mu naqari leen nag waaye faw mu am. teyit na leer ne li ngeen def fii ci ay tooxi doon di ngeen layoo ko bu wér ak ñun te faw mu am. teyit na leer ne li ngeen def fii ci ay tooxi doon di ngeen layoo ko bu wér ak ñun te faw mu am. wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammad Siraj Ndiaye Touba.